ñeenti pom yi daf koy sarax góor, ñetti clémentine yi mu sarax ko jigéen. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu topp nañu bàyyi xel ala kulli haalin ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaara, ñu ngi leen di ndokkeel leen jaajëfal ci topp ngeen ñu topp di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu woo ñu defal ñu àdduna ak alaaxira ala kulli haalin. seen jotaayu asraar ki ko defal seen mbokk Serigne Mamour Sylla Firdawsi Asraar. te nag dañoo ñëw ci jotaay boo xam ni dañ leen di baaxee ay sarax yii nag day nekk sarax yoo xam ni yenn yi dañ koy jëmale ci mbokki muudu yi ñu ci bëree bëri ci ñoom dañuy sàkku sarax léegi jotaay sarax yi may def ci bëri dañoo wax naa ma xanaa yow doo bàyyi xel ñun muudu yi daa mel ni sarax yi ngay wax yëpp pour waa Sénégal la waaye yi may wax damay indi sarax ci pom waaye jox ci yoo xam ni pour muudu yi la ak yoo xam ni saa Sénégal itam ñu nekk Sénégal mën nañ ko def ak fu waay nekk ci réewu Afrique yi incha allah. bu fekkente ni nag ñi nga xam ne dañoo nekk ay muudu te nekk ci biir réewi nasaraan yi moo xam fu ñu mën a nekk ci nit ñu weex ñi moo xam ay tubaab lan wala ay naar te ñu bëgg fa alal incha allahu taala bëgg fa ubbeeku ak it ñooñu sopp leen jublu leen nañ génne sarax bii ma lay wax. dafay wut pom dafa am pom yu xonq yooyu lay wut ñeent daal di wut ñetti clémentine su ko defee mu boole loolu ñeenti pom yi daf koy sarax góor, ñetti clémentine yi mu sarax ko jigéen. mbokk yi lii képp koo xam ne dafa bëgg ubbeeku bu màgg ci réewi nasaraan yi wala réewi nit ñu weex ñi moo xam ay naar lan wala ay tubaab lu mu mën a doon su ko defee nii génne sarax bi incha allahu taala suñ borom dina ko ci defal tawfeex bu baax a baax ñooñu dinañ ko jublu tey dina ci am ubbeeku ci wàllu alal incha allahu taala. waaw kon ñaareelu sarax bi ci pom mboolem koo xam ni dafa nekk ci réewi nasaraan yi te am ñu ko sonal te bëgg borom daal koy nattal ñooñu moo xam mu nekk ci barabu liggéeykaay ci réewi nasaraan yi te am ñoo xam ne dañ ko iñaane place bi mu nekkee wala ñu di ko bundu xatal ci kii bi daal te bëgg suñu borom nattal ko ñooñu ak ñu mën a doon incha allahu taala na def nii na wut ñaari pom yu wert laa bëgg a wax dama jum ñaari pom yu wert maa pom yi nga xam ne dafa wert xam am na yu wert am na yu son am na yu xonq joxe na sànq ci yu xonq yi léegi pom yu verte yi moom lay wut ñaar boole ko ak benn banaana su ko defee nag yooyu dafay wut ndab mu def ko ci fanaanal ko ci bu xëyee mu saraxe loola ku mu ko sarax baax na su ko defee mu sangoo ndox moom sangoo ko noonu rek boo ko sangoo ci toile sax baax na fu mu ko mën a sangoo baax na ndax loolu amul alxuraan na ci yéene suñ borom natal ko ñooñu su ko defee ñooñu fu ñu ko gisati danañ ko jublu ba ñàkk sago ci moom. kon sarax bi mu ngi jàppandi ci képp koo xam ni fa nga nekk dangaa bëgg suñu borom notalal ñooñu ci réewi nasaraan yi nag nit ñu weex ñi moo tax ñuy wax te fekkee itam ñooñu jubluwoon la incha allahu taala comme ci mën a doon su defee sarax bi incha allahu taala suñu borom dina ko defal tawfiq bu baax a baax incha allah. bu fekkente ni nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci réewi Afrique yi te it bii bu baax la ci ubbeeku ñëpp mën nañ ko def ñu nekk ci réewi tubaab yi ak ñu nekk ci réewi Afrique yi ñëpp incha allahu taala. bii dafay wut juróom-ñaari pom yi nag na nekk yu xaw a xeereer mooy yi nga xam ni wertul waaye xonqul lay mel lu xaw a weex mel ni lu xaw a raxat yu xeereer rek juróom-ñaari pom yépp mel noonu yu xeereer su ko defee mu boole ko ak kilo gerte loolu mu sarax ko incha allah taala lii lu baax a baax la ci ubbeeku képp koo xam ni def nga ko dina am ubbeeku bu mat sëkk ci kàttanu yàlla incha allahu taala. waaw kon nag tey lii lañ doon barkeelu ci secret sarax yi nga xam ne moo jëm ci pom waaye incha allahu taala danañ ci def ñaareelu jotaay boo xam ni mooy gën a matale ko defee bu boobaa dañ ci baaxe yeneen sarax yu am solo lool incha allah. képp koo xam ni nag soxla na ay sarax yoo xam ni dafa am aajo bëgg ñu génneel ko sarax bi wala mu bëgg a xam saraxam kooku nañu jokk bu ñu jokkee bu ñu waxtaanee incha allahu taala danañ ko génneel sarax yi nga xam ni moom la war di génne sarax yi nga xam ne dafay dëppoo ak tabiaam dëppoo ak rawxaanam incha allahu taala. su ko defee bu ko fonkee di ko def rek fu mu mën a nekk situation lu mu dëgër ay mbiram dana soppeeku incha allahu taala ndax sarax moom dafay jariñ ki nga xam ni moo faatu. sarax boo xamee dara boo jëlee dara sarax ngir yàlla rek loolu daf lay jariñ ta Sëñ Suhaybu ci téeram bi tudd Xurratul Ayni indi na ci wax Sëñ Tuubaa loo xam ne Sëñ Tuubaa da ko wax ci Masaalik muy sarax bu fekkente ni yow dangaa jël ab sarax nga defar lu ko masalan muy ab laax nga defar lu ko sa soxna defar ko bu paree nee na yow ak sa soxna ak mbindaan mi nga xam ne moo ko doon sox wala bi ñu paree moom nga ko jox mu dem saraxi ko taxaw ci mbedd ma di xool xale yu mu sarax laax yi ñoom ñëpp suñu borom mën na leen cee boole jéggal leen ci barkeb sarax boobu
yow mi defalu sarax bi ak ka doon defar ak ka doon joxe ji ñëpp loolu suñu borom mën nañ cee jéggal yéen nañ tàbbal ci àjjana. kon sarax lu màgg la lu mën a tàbbal ci àjjana nag loolu weesu na mën a defal mbirum nit ci àdduna kon tey fii la ñuy wàcc jataay bi jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.